revue de presse mbokki internet yi dal leen ak jàmm ñu daal di ñëw ak yéen ci li gën a fës ci bopp xibaar yi daal di koy tàmbali ak yéenekaay bi di l'enquête yéenekaay daal di fasal ci xëtam bu njëkk enjeu yi nga xam ne moom la ñu nar a gis ci élection législative yi nga xam ne moo nar a am le 17 bi nga xam ne dëgmal nañu ko xam le leen nag diggante Dakar Pikine ak Saint-Louis nekk nañu ay zone de danger waaye ay zone yi nga xam ne war nañu leen bàyyi xel lool bataille bi nga xam ne ñu ngi koy xalaat ca diggante Abass Fall ak kii di Barthélémy Dias ana kan moo nar a jël enfin le contrôle de Dakar ñu xalaataale foofee ca Saint-Louis ana kan aussi moo ko nar a contrôler à partir du 17 novembre ba tey yéenekaay bi ne nag li nga xam ne moom la ñu war a gën a mën a bàyyi xel moo nekk promesse yi nga xam ne ñoom candidat yi daal dinañu koy amal à l'encontre des électeurs Sud Quotidien ne en tout cas juróom-ñaari fan moo leen dese top chrono ci biir juróom-ñaari fan yi ñoom nag ca la ñu mën a am ngir daal di gën a mën a convaincre Sénégalais yi ba ñu daal di leen dénk majorité foofee ci assemblée nationale que ça soit que dangaa faree ci li nga xam ne moo nekk gouvernement bi wala nga daal di nekk ci biir opposition boobee nga xam ni jamono yuñ toll nii kenn gisu si ab booloo massif waaye nag ca yile élection li nga xam ne daal mën nañu koo bàyyi xel moo nekk nag sàndante carte bu métti dafa doxul ci seen ab diggante ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk di clashante mën nañu ne nag ñu ngi nekk ci opposition bi ak ñoom ñëpp mais ci seen biir daal mën nañu ne il n'a rien à signaler ñu daal di ñëw ca le quotidien yéenekaay moom nag mu daal di ñëw ca violence électorale yi nga xam ne nemmeeku nañ ko xam ne nag waa parti bii di Pastef daal di xam ne ñoom la ñu nar daal mooy daal di porter plainte contre kii di Anta Babacar Ngom moom cette dernière elle parle d'accusations fallacieuses waa Forum Civil aussi daal dinañuy amal ab alerte politiciens yi ñu daal di gën a mën a bàyyi xel lépp la nga xam ne dafa laale ak wàllu violence Walf Quotidien ne jamono yuñ toll di daal mën nañu gis ne ab guerre de plainte moo am ca diggante Anta Babacar Ngom ak ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko ba tey ci li nga xam ne daal dinañu koy fësal ci seen xëtam bu njëkk ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk waa Walf Quotidien nag jamono yuñ toll nii li nga xam ne daal gis nañu ne moom moo nekk les enjeux du scrutin daal dinay tënku ci li nga xam ne moo nekk amnistie bi loi bi nga xam ne bëgg nañu koo voter homosexualité bi ñu daal di koy criminaliser at li nga xam ne moo nekk haute cour de justice bi ñu daal di nekk ay mbir ya nga xam ne ñoxal nañu sénégalais yi ba tax nag ñoom ñi nga xam ne ñoo bëgg ñu daal di leen dénk majorité amul kenn ku ko épargné yéenekaay bi di grand panel ne en tout cas ñu ngay élection législative ñeneen ñaa ngay meeting waaye nag askan wi am na ña nga xam ne ñu ngay wëyal sonn foofee ca Kanel mën nañu ne nag ab dëj bu metti moo fa daal di am ndax nag ca yoonu Barça bi lu toll ca fukk ak juróom-ñaari ressortissants ñoom nag ñoo jëloon yoon boobee ngir daal di mën a dem foofee ca Espagne te ca ndox ma la ñu daal di des yéenekaay bi di laas yéenekaay moom daal di fësal ci xëtam bu njëkk renforcement yi nga xam ne na njiitu réew mi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na kaa amal ci l'autonomie des forces armées xam la ne nag daal dinay sax annoncé ab industrie de défense ci wàllub kii di Aziz Dabala xam la ne nag moom ay waa famille am la ñu def daal mooy daal di interpeller le procureur général ci liberté provisoire bi nga xam ne daal dinañu koy accordé kii di Nabou Leye laaturi bi ni yéenekaay ne en tout cas libération kii di Nabou Leye nekk na la nga xam ne bett na famille victime yi ba tax sax seen avocat bi di maître Khoureysi Ba daal dina yëkkati ay kàddu xam le ne li ni mel dafa nekk ab offense à la justice ci ay waa kër kii di Aziz Dabala ak Boubacar Gano ñu gënoon kaa xamee ci turu kii di Wali mën nañu ne jamono yuñ toll nii une mesure d'incompréhensible daal moo fa daal di taxaw le procureur général daal dinañu koy interpeller ca bii lee mbir ca na mu gën a gaawee ana ban décision nag la ci nar a jël li ni mel moo jaaxal ñëpp l'Observateur sax yéenekaay daal di ciy dikkaat ne ko en tout cas reportage bi nga xam ne daal defee nañu ko ca ay jegeñaale kii di Aziz Dabala jurul dara lu baax li nga xam ne daal gis nañu ko mooy ñoom ñooñee mer nañu waaye nag yi les libération nga xam ne amal nañu ko ci kii di Nabou Leye nekk na la nga xam ne jaaxal na leen lool nag li ni mel narul yàgg ndax boobu lee lënc bu ñu yëree yéenekaay bi di l'Observateur ci daal di fekk révélation yi nga xam ne amal nañu ko ñoom yéenekaay bi c'est la procédure bi nga xam ne moom moo daal di mëne kii di Nabou Leye ba ñu daal di koy accordel bi les libertés provisoires libération yéenekaay daal di fësal ci xëtam bu njëkk information judiciaire bi nga xam ne nañu koy ubbi ca mbiri Prodac ñoom yéenekaay bi daal di xam le ne nag jamono yuñ toll nii daal kii di Mamina Daffé ak kii di Ibrahima Cissé ñu ngi nekk ci ay guddi ya nga xam ne leeragul ndax ni ki lundi incha allah ca lañu leen nar a identifier daal di nañuy amal aussi à la rencontre ak deuxième retour de parquet populaire yéenekaay daal di fësal ci xëtam bu njëkk ne ab terrain d'entente nag famille kii di Moustapha Ba finalement mujjee nañu kaa trouvé ni nga xam ne nag moom la ñu leen waxoon mooy xëcc bu metti moo amoon ca seen ab diggante néew bi ndax nag soxnaam la mu bëggoon mooy ñu daal di koy denc fii ci Dakar xale ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca Nioro ne nag nañu ko daal di indi foofee daal di ko fay denc jamono yuñ toll nii nag li nga xam ne moom la ñu décidé finalement mooy dimanche kii di Mamadou Moustapha Ba mi fi nekkoon ministre des finances dinañu daal di jël néewam yóbbu ko foofee ca Nioro daal di ko fay denc encore une fois ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko aljanaay firdaws ñu daal di ñëw ca lii quotidien ñoom ñi nga xam ne ñoo faree ca opposition bi particulièrement waa sàmm sa kàddu xam le ne jamono yuñ toll nii il est temps sénégalais yi daal di jug yeewu tàmbali nag di sanctionner l'étrangement ñi nga xam ne dañuy daw tout simplement parce que yet bi la ñuy bañ mu daal di wàcc ca seen kaw direct news yéeni kay daal di fësal ci xëtam
bu njëkk l'ancien président Macky Sall ne jamono yuñ toll nii ana kan la doon jamono yuñ toll nii ndax moom nag nekkul dañu ko daal di réduire à sa plus simple expression nag li nga xam ne mën nañu koo gis te jàngat ko jamono yuñ toll nii ci nit ka nga xam ne dangaa nekk tête de liste mën nañu ne daal le tout puissant bi nga xam ne nekkoon na ko finalement l'ancien président Macky Sall s'est transformé en un admin de groupe WhatsApp ngir daal di mën a coacher coalition bi nga xam ne moom la daal di jiite. Le Public yéene kay ne en tout cas jamono yuñ toll nii la ñu mën a wax mooy foofee ca benn bokk yaakaar l'après pouvoir moo fa daal di am ndax distance bi nga xam ne l'ancien président am na ko ngir daal di mën a contrôler góoru dëgg yi nga xam ne ñu nga fa yes ba tey. Yoor yéene kay daal di ñëwati ci projet yi nga xam ne kii di Ousmane Sonko daal dinay fësal ne bëgg na ko accomplir daal di souligner nag importance bi nga xam ne secteur privé ak diaspora bi daal dinañu koy am ci seen référentiel bi nga xam ne samp nañu ko de Sénégal 2050. source ay yéene kay daal di amal ay révélation ci gaal bi nga xam ne moom la ñu ne moom moo daal di suux ndekete boobu lay gaal nag lu ëpp fukk ak juróom-ñaari nit daal di nañ ciy ñàkk seen bakken benn jeune ba nga xam ne moom moo daal di rëcc dëkkoon foofee ca Kanel mooy daal di yëkkati yilee kàddu nee na moom au moins compté na lu tollu ca fukk ak juróom-ñaari jeunes yi nga xam ne ñu ngi dëkkoon foofee ca Kanel mais nag ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakken te boobu lay géej bëri nañu lool ñamu lim nag moo nekk ñi nga xam ne xam na leen kay bi di l'évidence moom nag daal dinay sampab laaj ca diggante l'ancien président Macky Sall ak candidat wam bi di Amadou Ba nee na finalement ana kan moo daal di trahir kan la dépêche yéene kay ne en tout cas waa coalition takku wàllu ñoom daal dinañuy réaffirmer son vote noppi ci nag daal di jàllale ci sanction bi nga xam ne namoon nañu ko contre kii di Aliou Sall le réveil yéene kay daal di sampab laaj ne en tout cas kii di Anta Babacar Ngom ana lan la nar a risqué ci plainte yi nga xam ne mu ngi koy xaar ca table procureur ba ñu daal di jàll ci actualité sport daal di ñëw ca réew mi quotidien moom nag daal dina ñëw ca première ligue 11e journée xam le ne nag kii di Jackson nekk à l'assaut de l'Arsenal Dakarois Sport daal di fësal bu njëkk proposition bi nga xam ne le récent président des États-Unis daal dina koy amal di Donald Trump ne nag MMA dañoo war a créer benn ligue des migrants foofee à l'UFC mu nekk la nga xam ne nag jar naa jàmbarkaat ñu daal di ñëw ci record daal dinay fësal ci xëtam bu njëkk match 4e journée de la Ligue 1 bi TFC ak Jaraaf nara doon ay match ya nga xam ne dina tàng lool ay match ya nga xam ne duñu ci mayante dara waaye aussi dinañu ca diggante Abass Fall ak kii di Barthélémy Diaz ana kan moo nar a jël enfin le contrôle de Dakar ñu xalaataale foofee ca Saint-Louis ana kan aussi moo ko nar a contrôler à partir du 17 novembre ba tey yéenekaay bi ne nag li nga xam ne moom la ñu war a gën a mën a bàyyi xel moo nekk promesse yi nga xam ne ñoom candidat yi daal dinañu koy amal à l'encontre des électeurs Sud Quotidien ne en tout cas juróom-ñaari fan moo leen dese top chrono ci biir juróom-ñaari fan yi ñoom nag ci la ñu mën a am ngir daal di gën a mën a convaincre Sénégalais yi ba ñu daal di leen dénk majorité foofee ci assemblée nationale que ça soit que dangaa faree ci li nga xam ne moo nekk gouvernement bi war nga daal di nekk ci biir opposition boobee nga xam ni jamono yuñ toll nii kenn gisu si ab booloo massif waaye nag ca yile élection li nga xam ne daal mën nañu koo bàyyi xel moo nekk nag sàndante carte bu métti dafa doxu ci seen ab diggante ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk di clashante mën nañu ne nag ñu ngi nekk ci opposition bi ak ñoom ñëpp mais ci seen biir daal mën nañu ne il n'a rien à signaler ñu daal di ñëw ca le quotidien yéenekaay moom nag mu daal di ñëw ca violence électorale yi nga xam ne nemmeeku nañ ko xam ne nag waa parti bii di Pastef daal di xam ne ñoom la ñu nar daal mooy daal di porter plainte contre kii di Anta Babacar Ngom moom cette dernière elle parle d'accusations fallacieuses waa Forum Civil aussi daal dinañuy amal ab alerte politiciens yi ñu daal di gën a mën a bàyyi xel lépp la nga xam ne dafa laale ak wàllu violence Walf Quotidien ne jamono yuñ toll di daal mën nañu gis ne ab guerre de plainte moo am ca diggante Anta Babacar Ngom ak ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko ba tey ci li nga xam ne daal dinañu koy fësal ci seen xëtam bu njëkk ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk waa Walf Quotidien nag jamono yuñ toll nii li nga xam ne daal gis nañu ne moom moo nekk les enjeux du scrutin daal dinay tënku ci li nga xam ne moo nekk amnistie bi loi bi nga xam ne bëgg nañu koo voter homosexualité bi ñu daal di koy criminaliser at li nga xam ne moo nekk haute cour de justice bi ñu daal di nekk ay mbir ya nga xam ne ñoxal nañu sénégalais yi ba tax nag ñoom ñi nga xam ne ñoo bëgg ñu daal di leen dénk majorité amul kenn ku ko épargné yéenekaay bi di grand panel ne en tout cas ñu ngay élection législative ñeneen ñaa ngay meeting waaye nag askan wi am na ña nga xam ne ñu ngay wëyal sonn foofee ca Kanel mën nañu ne nag ab dëj bu metti moo fa daal di am ndax nag ca yoonu Barça bi lu toll ca fukk ak juróom-ñaari ressortissants ñoom nag ñoo jëloon yoon boobee ngir daal di mën a dem foofee ca Espagne te ca ndox ma la ñu daal di des yéenekaay bi di laaj yéenekaay moom daal di fësal ci xëtam bu njëkk renforcement yi nga xam ne nañ njiitu réew mi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na kaa amal ci l'autonomie des forces armées xam la ne nag daal dinay sax annoncé ab industrie de défense ci wàllub kii di Aziz Dabala xam la ne nag moom ay waa famille am la ñu def daal mooy daal di interpeller le procureur général ci liberté provisoire bi nga xam ne daal dinañu koy accordé kii di Nabou Leye laatiri bi ni yéenekaay ne en tout cas libération kii di Nabou Leye nekk na la nga xam ne bett na famille victime yi ba tax sax
sax seen avocat bi di maître Khoureychi Ba daal dina yëkkati ay kàddu xam le ne li ni mel dafa nekk ab offense à la justice. ci ay waa kër kii di Aziz Dabala ak Boubacar Gano ñu gënoon kaa xamee ci turu kii di Wally mën nañu ne jamono yuñ toll nii une mesure d'incompréhensible daal moo fa daal di taxaw le procureur général daal dinañu koy interpeller ca bii lee mbir ca na mu gën a gaawee ana ban décision nag la ci nar a jël li ni mel moo jaaxal ñëpp l'Observateur sax yéenekaay daal di ciy dikkaat ne ko en tout cas reportage bi nga xam ne daal defee nañu ko ca ay jegeñaale kii di Aziz Dabala jurul dara lu baax li nga xam ne daal gis nañu ko mooy ñoom ñooñee mer nañu waaye nag yi les libération nga xam ne amoon nañu ko ci kii di Nabou Leye nekk na la nga xam ne jaaxal na leen lool nag li ni mel narul yàgg ndax boobulee lënc bu ñu yëree yéenekaay bi di l'Observateur ci daal di fekk révélation yi nga xam ne amal nañu ko ñoom yéenekaay bi c'est la procédure bi nga xam ne moom moo daal di mëne kii di Nabou Leye ba ñu daal di koy accordel bi les libertés provisoires libération yéenekaay daal di fësal ci xëtam bu njëkk information judiciaire bi nga xam ne dinañu koy ubbi ca mbiri Prodac ñoom yéenekaay bi daal di xam le ne nag jamono yuñ toll nii daal kii di Mamina Daffé ak kii di Ibrahima Cissé ñu ngi nekk ci ay guddi ya nga xam ne leeragul ndax ni ki lundi incha allah ca lañu leen nar a identifier daal di nañuy amal aussi à la rencontre ak deuxième retour de parquet populaire yéenekaay daal di fësal ci xëtam bu njëkk ne ab terrain d'entente nag famille kii di Moustapha Ba finalement mujjee nañu kaa trouvé ni nga xam ne nag moom la ñu leen waxoon mooy xëcc bu metti moo amoon ci seen ab diggante néew bi ndax nag soxnaam la mu bëggoon mooy ñu daal di koy denc fii ci Dakar xale ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca Nioro ne nag nañu ko daal di indi foofee daal di ko fay denc jamono yuñ toll nii nag li nga xam ne moom la ñu décidé finalement mooy dimanche kii di Mamadou Moustapha Ba mi fi nekkoon ministre des finances dinañu daal di jël néewam yóbbu ko foofee ca Nioro daal di ko fay denc encore une fois ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko aljanaay firdaws ñu daal di ñëw ca lii quotidien ñoom ñi nga xam ne ñoo faree ca opposition bi particulièrement waa sàmm sa kàddu xam le ne jamono yuñ toll nii il est temps sénégalais yi daal di jug yeewu tàmbali nag di sanctionner l'étrangement ñi nga xam ne dañuy daw tout simplement parce que yet bi la ñuy bañ mu daal di wàcc ca seen kaw direct news yéenekaay daal di fësal ci xëtam bu njëkk l'ancien président Macky Sall ne jamono yuñ toll nii ana kan la doon jamono yuñ toll nii ndax moom nag nekkul dañu ko daal di réduire à sa plus simple expression nag li nga xam ne mën nañu koo gis te jàngat ko jamono yuñ toll nii ci nit ka nga xam ne dangaa nekk tête de liste mën nañu ne daal le tout puissant bi nga xam ne nekkoon na ko finalement l'ancien président Macky Sall s'est transformé en un admin de groupe WhatsApp ngir daal di mën a coacher coalition bi nga xam ne moom la daal di jiite le public yéene kay ne en tout cas jamono yuñ toll nii la ñu mën a wax mooy foofee ca benn bokk yaakaar l'après pouvoir moo fa daal di am ndax distance bi nga xam ne l'ancien président am na ko ngir daal di mën a contrôler góor dëgg yi nga xam ne ñu nga fa yes ba tey yor yéene kay daal di ñëwati ci projet yi nga xam ne kii di Ousmane Sonko daal dinay fësal ne bëgg na ko accomplir daal di souligner nag importance bi nga xam ne secteur privé ak diaspora bi daal dinañu koy am ci seen référentiel bi nga xam ne samp nañu ko de Sénégal 2050 source ay yéenekaay daal di amal ay révélation ci gaal bi nga xam ne moom la ñu ne moom moo daal di suux ndekete boobu lay gaal nag lu ëpp fukk ak juróom-ñaari nit daal dinañ ciy ñàkk seen bakken benn jeune ba nga xam ne moom moo daal di rëcc dëkkoon foofee ca Kanel mooy daal di yëkkati yilee kàddu nee na moom au moins compté na lu tollu ca fukk ak juróom-ñaari jeunes yi nga xam ne ñu ngi dëkkoon foofee ca Kanel mais nag ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakken ca boobu lay géej bëri nañu lool ñamu lim nag moo nekk ñi nga xam ne xam na leen kay bi di l'évidence moom nag daal dina sampab laaj ca diggante l'ancien président Macky Sall ak candidat wam bi di Amadou Ba nee na finalement ana kan moo daal di trahir kan la dépêche yéene kay ne en tout cas waa coalition takku wàllu ñoom daal dinañuy réaffirmer son vote noppi ci nag daal di jàllale ci sanction bi nga xam ne namoon nañu ko contre kii di Aliou Sall le réveil yéene kay daal di sampab laaj ne en tout cas kii di Anta Babacar Ngom ana lan la nar a risqué ci plainte yi nga xam ne mu ngi koy xaar ca table procureur ba ñu daal di jàll ci actualité sport daal di ñëw ca réew mi quotidien moom nag daal dina ñëw ca première ligue 11e journée xam le ne nag kii di Jackson nekk à l'assaut de l'Arsenal Dakarois Sport daal di fësal bu njëkk proposition bi nga xam ne le récent président des États-Unis daal dina koy amal di Donald Trump ne nag MMA dañoo war a créer benn ligue des migrants foofee à l'UFC mu nekk la nga xam ne nag jar naa jàmbarkaat ñu daal di ñëw ci record daal dinay fësal ci xëtam bu njëkk match 4e journée de la Ligue 1 bi TFC ak Jaraaf nara doon ay match ya nga xam ne dina tàng lool ay match ya nga xam ne duñu ci mayante dara waaye aussi dinañu daal di assister waale ci soc DSC Casa ak GF ak aussi GFC yi nga xam ne nax nañu koo amal leen di jaajëfal mbokki internet yi ci teewlu bi ak déglu bi di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci seen beneen numéro jërë ngeen jëf